jàpp date ba ñu reprendre élection yi à zéro jàppal ne complicité la dañu leen di jàpp yéen ak Macky yéen a teg deal on va dire que ñun lu ñu war a jàpp rek yéen ak Macky Sall yéen a teg deal bi mafia bi yéen ak Macky yéen a teg mafia bi kon donc nag pour éviter ça accuser nañ leen corruption ñu bañ tuumal nañ leen guerre ñu taxaw sital seen der bi fi waa assemblée nationale ak waa PDS taxawee ne juge Ndiaye ak juge Coulibaly dañu leen tuumal man bokk naa ci ñu njëkk a taxaw ne du dëgg du yoon parce que juge Coulibaly boobu moom moo jàppale woon Ablaye Wade ba mu nekk candidat ba Ablaye Wade gagné réewam kooku sitaloon Ablaye Wade juge Coulibaly ba Ablaye Wade may ko kër kon juge Coulibaly mu nekk magu Abdou Latif Coulibaly ca Sokone ku baax la ibaadu la nitu l'islam la nitu diine la nitu dëgg la mooy juge Coulibaly moomu moo taxaw jàppale Ablaye Wade ba Ablaye Wade nekkoon candidat ci élection yi moom ak Abdou Diouf kon kooku nit ku baax la kon kooku tey la koy Karim Wade di xas bu nekkutoon kooku Ablaye Wade du mës a nekk candidat fi ci élection présidentielle sénégalais ibaadu la mu nekk magu Latif Coulibaly xam nañ ko bu baax mu nekk nit ku jub nit ku set nit ku sell ak juge Ndiaye Cheikh Ndiaye mu nekk nit ku jub nit ku sell nit ku baax kon yéen ñaar nag ak ñeneen fexe leen ngeen jàpp date balaa le 2 avril balaa ñuy dissoudre conseil constitutionnel tenez la date jàpp leen date suñu date la ñu bëgg les 7 sages te nag Macky nee na le 4 avril le 4 mars lay jàmbat rapport bi pour wax ak yéen nag suba waroon ngeen joxe date les 7 sages suba waroon ngeen génnee date les 7 sages tenez date jàpp leen date le peuple sénégalais est derrière vous n'ayez pas peur bu leen ragal dara les menaces bu ñu leen di menacer bu leen ragal nous sommes derrière vous 18 millions de Sénégalais est derrière vous les 7 sages on est derrière vous comme on était derrière mais juste Sabassy Faye kan moo ko mënal dara Sabassy Faye teewul wax na dëgg sa Ziguinchor tàccu leen Sabassy Faye jox leen ay kër Sabassy Faye gars yi may leen ay kër vert juste Sabassy Faye ay cadeau ay fleurs Sabassy Faye ci Ziguinchor mbokkam yaa ngi fi mu nekk l'homme de Gandiaye l'homme de Kaolack mu nekk taalibe Cheikh Mouhidine Samba Diallo mu nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass jox leen kër si Sabassy Faye ca Ziguinchor si Sabassy Faye doomam dina siggi si Sabassy Faye jabaram dina siggi si Sabassy Faye ay waajuram dinañu bëgg parce que dëgg la àtte tey kan moo ko munal dara mu ngi fii di doxantu est-ce que dàq nañ ko est-ce que rajo nañ ko àndal ak yàlla moo jar a àndal jox leen kër si Ousmane Thior mais si Ousmane Thior est-ce que bu mu contrecarré wax dëgg état Sénégal est-ce que dàq nañ ko mu ngi fii Cour suprême Dakar di liggéey ak jabaram ak doomam est-ce que si Ousmane Thior te Gandiaye la dëkk nekk nitu dëgg man daal séeréer yi gàcce ngaalama séeréer yi walaay séeréer yi gàcce ngaalama gars yi tàccu leen séeréer yi waaye man daal séeréer yi ay jàmbaar lañ séeréer yi ay góor lañ séeréer yi ay nitu yàlla lañ séeréer yi ay nitu dëgg lañ walaay séeréer yi du ñu caaxaan moo tax séeréer du mës a trahir lii di séeréer joolaa boo jàpp xarit boo gisee joolaa ak séeréer teel juróom-ñaari loxo du ñu mës a wor du ñu mës a trahir ay góor lañ ay garmi lañ gàcce ngaalama séeréer fay biram penda waagaan dugg waagaan walaay séeréer yi ay góor ngeen walaay joolaa yi ay góor ngeen ay garmi ngeen Ziguinchor gàcce ngaalama laa teer benni si Sabassy Faye séeréer la am fit ñeme wax dëgg wax na dëgg juge Ousmane Thior séeréer la am fit ñeme dëgg wax na dëgg ak sama doomu baay nag Aïssata Diallo ba pulo jéeri mais ñi sant ba aussi gàcce ngaalama ba pulo jéeri parce que juge Aïssatou Ba jigéen la jigéen ju mën góor dafa taxaw ca Dakar ca Cour suprême bu Dakar wax dëgg bañ na du signé Aïssata Ba pulo jéeri gàcce ngaalama ba da nga mën a sant Aïssata Ba tàccu leen ba pulo yi jéeri kooku sama doomu baay la magistrat bu jigéen la Aïssata Ba pël la mu nekk alpulaar tàccu leen pëli du ngeen tàcc pëli mais pël yooyu nag Macky Sall bokkul ci xeetu pël yooyu de man Macky Sall pël la may pël mais bokkuñ ay xeetu pël man ci pëlu Aïssata Ba yi laa bokk ci yeneen pël yu dul trahir yu dul wor waaw Macky Sall ci yenn xeetu pël yooyu la bokk mais man ci pël yi ma bokk mooy pël yu diñ yu gore comme Aïssata Diallo Ba bay dafa bëri ay façon ba man bayu gore yi laa bokk bay garder seen dignité laa bokk bay wax dëgg laa bokk bay yi nga xamante ne lu ñu la wax mooy Maba Jaxu Ba mooy ba yooyu laay bokk ba yi nga xamante ne ay dañoo am fit ñeme Maba Jaxu Ba mooy suñu maam ci ba yooyu gore garmi yi diñ ñu dul tar ñu dul sëgg ba yooyu laa bokk ba pour lu jéeri yooyu laay waxal gàcce ngaalaama ñooñu ay góor ngeen am fit ñeme wax dëgg jàng alxuraan am xam yàlla xam yeneen bi bappulo yooyu ci magistrat juge Aïssata Diallo Ba foofu la bokk ana bappulo yi du ngeen tàcc ana ñu sant ba ci live bi ana ñu sant ba ci live bi man ba yooyu laay waxal de ana bappulo yi ci live bi ana ñu sant ba waxuma jàllo yi de waxuma ñu sant jàllo de bay laay waxal Ibrahima Ba ji yaa sama doomu baay
Boubacar Balde on est là Aïcha Dia très bien Bapulo Diéry Aïcha Dia madame Dia ndeysaan libéré leen gars yi ngeen tey en prison ngeen libéré leen ñoom Kaba am naa sama benn gaayan boo xamante ne ndeysaan soxnam sànq ci live bi sax mu nekk madame Dia mu ngi ci live bi jëkkëram commerçant bu mag la xale bu jigéen bi ñaareel la ndeysaan jëkkëram jaaykat la ñu jàpp ko ci manifestation ba léegi mu ngi en prison jëkkër ji ngeen libéré kii jàmbur jëkkëru jàmbur ngeen libéré ko commerçant la Colobane lay jaayee jabaram a ngi ci live bi ak kii jabaru Kaba madame Ba Kaba ngeen libéré ko soxnam su mu ngi ci live bi ngeen libéré Kaba deful dara libéré leen ñooñu tey nan ngeen mën a taxawee ngeen ne da ngeen di amnistie yéen a tuumal gars yi ay rebelle ay terroriste ay djihadiste ay nangam ngeen ne da ngeen di amnistie libéré leen doomu jàmbur yi ñu dellu seen kër yi ngeen bàyyi seen caaxaan yi seen tàppale yi libéré leen gars yi libéré leen gars yi ngeen bàyyi seen caaxaan tàppale yi El Hadji MC Niass maa ngi lay bëgg baax a baax libéré leen gars yi ngeen bàyyi caaxaan yi loi amnistie bi nag moom jarul sax après ci loi amnistie bi laay tëjee loi amnistie bi moom jarul sax dóor sa doom loi amnistie bi bu leen neexee nañ def seen loi samedi 2 mars manifestation bi war a am Saint-Louis 15h 19h ne touche pas à ma constitution est autorisé waa Saint-Louis manifestation bi nar a am samedi de 15h à 19h autorisé nañ ko képp ku dëkk Saint-Louis ci live bi ana ñu dëkk Saint-Louis manifestation bi Saint-Louis c'est autorisé samedi Kaolack seen manifestation bi fii ak suba xam naa dañuy xool ndax c'est autorisé ou c'est pas autorisé waa Kaolack aussi dugal nañ Dakar manifestation samedi bi terrain HLM Grand Yoff suba nañu xool ndax dañ autorisé ak waa Touba Mbacké Touba nag waxuma biir Touba pour manifestation Mbacké laa wax Mbacké am ngeen droit manifester Mbacké c'est manifestation bi si c'est autorisé ñu ko wax waa Mbacké am ngeen droit manifester si c'est autorisé waa Tamba samedi Tamba seen manifestation bi aussi gars yi dugal nañu ko bu génnee dinañ leen ko wax ndax c'est autorisé waaw Aïda looy reetaan man Aïda Mbacké laa wax de waxuma Touba de balaa Baye Fall di naan soowu guddi Baye Fall lan lay doyee soowu guddi moom yooyu moom Baye Fall lu muy doyee soowu guddi soowu pël yooyu dugguma ci Mbacké laa wax de dugguma Touba manifestation Mbacké laa wax waxuma Touba Baye Mamour Aw waaw Louga waaw Louga si sa autorité naa ko wax dugguma Touba de man damaa ñëw ba Mbacké taxaw dugguma Touba de ma kenn dugal biir Touba man Mbacké laa taxaw waaw ziyaare Cheikh Thioro Mbacké delluwaat Dakar maa dugg ba Mbacké ziyaare ci Cheikh Thioro Mbacké delluwaat Dakar waa Touba maa ngi leen di nuyu bu baax su ma ñëwaatee màggal dinaa ñëw ziyaare si leen incha allahu rabbi waaw Kayre waa Touba bu ma ñëwee màggal dinaa leen ziyaare mais pour l'instant ngeen baal ma rek tay moom mënu ma faa ñëw tay moom mënu ma faa ñëw man ci manifestation lay dem ci manifestation te yéen du ngeen manifester waaw Baye Fall lan lay doyee soowu guddi ay Baye Fall lan lay doyee soowu bëccëg man li ma gis ay car rapide ay Baye Fall sol ay verre balaa di dugg ci ay manifestation boobu waay waa Ndar seen manifestation bi autorisé nañ ko waaw waa Ndar waa Mbour gisaguma information yi mais xam naa fii ak suba dañ koy autorisé mais jàpp leen ne samedi 2 mars 15h 19h waa Saint-Louis seen manifestation c'est autorisé waa Saint-Louis seen manifestation waa Sédhiou gisaguma seen information mais génn leen waaw ne touche pas à ma constitution mooy slogan bi ne touche pas à ma constitution ne touche pas à ma constitution élection day am avant le 2 avril loolu mooy mbir mi conseil constitutionnel ne touche pas à ma constitution Macky Sall ne touche pas à ma constitution élection day am avant le 2 avril lii mooy slogan bi yéen a ngi gis waaw c'est autorisé ca Saint-Louis manifestation bi 2 mars Kaolack gars yi déposé nañ Vito Kaolack gars yi déposé nañ suba dinaa jël colis par téléphone bu amee dinaa leen ko wax Kaolack bu amee dinaa ko publier sama Facebook ak YouTube bi ak lépp Kaolack gars yi déposé nañ xam naa ñoom colis ak gars yi Kaolack gars yi déposé nañ samedi si c'est autorisé gars yi dañu am waaw Dakar ak Ziguinchor autorisé pas autorisé wàcc leen waaw Dakar ak Ziguinchor yëpp autorisé ñàkk autorisé wàcc leen parce que moom amatuñ temps la ñu amul jot la ñu amul on n'a pas de temps waaw partagez leen live bi merci Anna drapeau Russie
amnistie bi jarul ngeen ci focus amnistie bi jarul ngeen ci rey seen temps amnistie bi amul njëriñ amul sens ñoom nañu voté seen loi amnistie ñoom ñoo xam bu ñu paree suñu falee suñu président Bassirou Diomaye Faye bi mu toog ñu am majorité de l'Assemblée nationale loi amnistie bi la ñuy jël xotti ko tereer sànni ko ca xaj képp ku reyoon nit ku sàccoon alal ku reyoon xale yi on va te foutre en prison loolu mooy wax ji ñoom bu leen neexee nañu voté seen amnistie ñoom ñoo xam am nañu majorité Assemblée nationale am nañ seen majorité am nañ seen affaire bu leen neexee nañu voté seen loi bu ñu munti voté ñoom ñoo xam loi bu ñu munti voté ñoom ñoo xam ak seeni loi diversion kese la seen loi bii bu leen neexee nañ ko voté Guy Marius Sagna bu fa nekk sax di xuloo waaw Guy Marius Sagna bu fa nekk sax di xuloo Assemblée nationale bàyyi leen ñu voté seen loi député Benno Bokk Yaakaar yi député Benno Bokk Yaakaar PDS yi dem leen ngeen voté seen loi amnistie yéen a xam bu ngeen voté seen loi amnistie ba pare ba Macky Sall dem Maroc bàyyi leen fi ñun dinañ xool yéen ñi fi Macky Sall bàyyi daw dem Maroc yéen ñi fi Macky Sall bàyyi daw dem Maroc ñun dinañ régler ak yéen suñu problème ñun yéen ñu doon rey suñu xale yi nekk fii suñu doom yi suñu frère yi ngeen nekk fii Macky daw dem Maroc bàyyi leen fi on va régler suñu contrat ak yéen dañuy xool ndax yéen a moom réew mi wala ñun ñoo moom réew mi wala ndax yoon moom réew mi yoon dina la atte képp ku nekk coupable ku fi sàcc kër sàcc terrain sàcc suuf rey xale ngay policier wala ngay nervi nga def fi ay malversation nga doon torturer ay nit koo mënti doon yoon dina def liggéeyam dinañ tijji ay l'enquête dinañ teg benn projet de loi ca assemblée nationale ba boobu ñun ñooy approuver boobu ñun ñooy moom dëkk bi boobu ñun ñooy moom réew mi teg ko ci yoon nag régler suñuy contrat ak yéen loolu kese la de su leen neexee nag fu mu ne Macky gâteau la leen jox incha allahu rabbi waaw yéen kay toog leen fi ngeen toog rek dañoo restreindre live bi moo tax mënut a passé 551 maanaam live bi la ñu tëj ñu bëri mënuñoo dugg ci live bi ñu bëri mënuñoo dugg ci live bi gis ngeen live bi mënut a passé 500 parce que dañu koo bloqué gars yi bëri nañu gis ñu live bi léegi nag partagé leen live bi balaa ma jël leen bu nekkee am ngeen ay question yi ngeen bëgg a posé ma jël leen ngeen partagé live bi mën ngeen def demande ma jël leen ku ma jël nag da ngay yem ci sujet bi rek nga wax ci sujet bi nga wax ci manifestation yi ñu war a def ku ma jël da ngay wax ci manifestation yi ñu nar a def ku ma jël da ngay wax ci manifestation yi ñu nar a def fan yi ak semaine bi nga wax ci noo gisee conseil constitutionnel bi nga wax aussi ci li nga maîtriser nga wax ci li nga maîtriser ak ci li nga xam parce que aussi bëgguma jël nit comme barki démb jël naa fi benn waay di wax loo xamante ne maîtriser wu ci dara loolu aussi c'est pas sérieux man comme li ma am habitude di leen ko wax là je vous le dis man je prends tous mes responsabilités ñu bëri dañ naan commando baay foo nekk man leen maa ngi Sénégal Ndakaaru Njaay maa ngi Sénégal man nekkuma ci sénégalais yi nekk ca biti ca diaspora wala nekk feneen ak feneen taxaw di daggal di saaga di wax lu dul dëgg di manipuler nekkuma ci yooyu déedéet man Sénégal laay toog Sénégal di xeexal Sénégal te lépp li ma leen wax dëgg laa koy teg parce que sama bakkan bii ñu dugal ma kaso ak ñu génne ma kaso laa ci yemale te du ma mës a daw gàddaay génn réew mi dugg naa fi ñetti yoon prison ci biir Sénégal 2012 fii la ma Ablaye Wade jàpp dugal prison teewul ba léegi maa ngi xeex nekk booy bu ndaw ci kanamu ñoom cat bu yaanaa ma ñëw kilifa def 2 semaines prison ci jamono Ablaye Wade en 2012 2021 Macky Sall jàpp ma dugal ma prison ma def plus de 2 mois génnaat 2023 Macky Sall jàpp ma dugalaat ma prison 2023 kon ba léegi maa ngi Sénégal daw ma gàddaay dem ci benn réew dew ma Afrique dew ma Europe dew ma feneen maa ngi biir Sénégal di fi liggéey samay soxna samay famille samay lépp di daan sama doole ci réew mi te réew mi nag bu naroo tegu ci lu dul dëgg dañu koy wax te yàlla rek a tax mais du ñu sos du ñu yokk du ñu wax lu dul dëgg du ñu wax lu ñu maîtriser wul du ñu saaga kenn du ñu jëw kenn parce que lépp lu ñuy wax bu ñu génnee di dox ci mbedd yi wala di liggéey nangam dañuy siggi xoolante les yeux dans les yeux du ñu ay ragal du ñu ay tapet du ñu ay manipulateur kon donc nag su ma taalee aussi live di wax di leen ci dugal ci live bi ngeen di wax damay bëgg lu ngeen di wax ngeen wax lu ngeen maîtriser ngeen wax lu ngeen am dalil mais pas ma dugal nit kuy daggal di saaga di sos di fen di wax loo xamante ne maîtriser wu ci dara ngeen baal ma ci kàddu yi man joobeewu ma noonu man li may xeex combat de principe laay xeex li may xeex ci dëgg laa koy teg li may xeex ci vérité laa koy teg li may xeex ci xaqiqatul muhammadiya laa koy teg li may xeex ci xaq bil xaqi laa koy teg li may xeex du ci ay manipulation
du ci ay intérêt ay nangam ci dëgg bu wër kenn laa koy xeex toog Sénégal di ko xeex toog ci biir Sénégal di ko xeex waaw loolu dama bëgg mu leer dama bëgg mu leer ci ku nekk ci yéen kon nit ku nekk nag lépp looy xeex na nga ñeme dëgg nga ñeme ko nga assumer ko mais pas ci ay manipulation pas ci laqatu ci ginnaaw benn écran di sànni ay missile laqatu Europe wala laqatu biir Sénégal wala laqatu Nigéria wala feneen di sànni ay missile di sos di jaxase ay nit di manipuler ay nit loolu baaxul nañ bàyyi wax lu dul dëgg nañ bàyyi sos nañ bàyyi manipulation nañ bàyyi di wax lu ñu maîtriser wul nañ bàyyi bëgg buzz nañ bàyyi bëgg tur nañ bàyyi man la loolu c'est pas important les gars parce que aussi nit lépp looy wax te nekkul dëgg dugg du fen du bay jaaw te lépp looy wax pour buzz pour tur te du dëgg amul sens ñeme ko les gars lii nag waroon dënk naa ko ñëpp ku ci gis sa bopp nag jàppal ne yow la pour ñëpp la li may wax pour ñëpp la parce que nit loo ko contre waxal ko dëgg am loo bañ commando baay waxal dëgg commando baay bu ko sosal bu ko fenal ci ni ma mel bu ci yokk dara bu may seedeel bi bu ci yokk dara bu ci wàññi dara lii la yàlla wax ci alxuraan loo bañ Macky Sall waxal ko dëgg bu ko man contre naa Macky ànduma ak Macky mais du ma wax lu dul dëgg ci nguuram ak ci justice du ma wax loo xamante ne aussi maîtriser wu ma ko xalaatuma ko ci nguuram du question ragal de mais damay bañ ñu ne ma ndax yaa wax lii ma naan non c'est que c'est-à-dire man loolu jomb naa ko ñu taaj ma ne ma lii yaa ko wax ma ne non parce que patati maa ngi jéggalu déedéet man joobeewu ma noonu man nekkoo ci yooyu man lépp lu ma wax boo ma laajee ndax yaa ko wax damay assumer damay yaa ko wax foo ko teg ma ne fii ak fii laa ko teg nit booy wax ak ay askan di wax ak ay nit lépp luñ la mënti wax boo toogee waxal indil ay preuve amal foo ko teg indil dalil nga teg ko loolu mooy nit te combat bi noonu la war a demee ci ku nekk ci ñun nag foo mënti nekk ci kër bi ngay liggéeyee ci li ngay def ci sa biir kër say doom say njaboot ak foo mënti